su ma leen waxee ma ne leen biñ may nommé ministre de l'agriculture musuma gis président Diomaye jour bi muy njëkkee def conseil des ministres laa ko njëkk gis xam nga su ngeen ko waxee mënu leen ko gëm. kon ñoo la ko njëkk a gis. yéen ma ko njëkk a gis jour bi may def conseil des ministres. jour boobu laa gis Diomaye. bokkuma Pastef. ñoom ñu toog ba caag ñu ne am na benn waay bu ñuy wax docteur Maodo fu ñu wax rek ñu ne tudd kii mooy kat. ñii ñoo ngi wax ne nañ ñoomee ministère des finances ñii ñoo ni ministère économie. mais fii ñetti semaines yi passé il paraît que mi ngi def dara ci agriculture bi ak ci élevage bi ñu bari sax ñu ne nañ ko nemee ministre agriculture mais kii mooy kan te kii kenn xamu ko n'est-ce pas dégg ngeen ci réseaux sociaux yi ñu ne fu ma jóge waaw waa ji fu mu fëlee la ñu wax mu ñu fëlee loolu yëpp xam nga lan moo ko waral bay ak sàmm Baye Fall mi dama tollu Afrique du Sud. Il y a de cela 6 ans 6 ans peut-être ma gis benn vidéo bu mu def muy sàmm ma ne man ñaar fukki at ak juróom mi ngi nii maa ngi ci àll bi def naa Italie ñaari at Allemagne juróom benni at Londres presque fukki at Afrique du Sud ñeenti at astafurlah Afrique du Sud juróom benni at Kenya ñeenti at Île Maurice ñeenti at Togo ñeenti at soo ko dindee samay at yi ci des lu bëri ma wër yëpp nag pour def li mu def moom te mu nekk biir dëkk donc loolu moo lay wan lu jafe moom li mu def moom ak ay partenaires samay at soo ci dindee li ma leen limal yëpp liste des du bëri ñoom bi ñoom pré gouvernement bi ñuy fal seen gouvernement ñu bëgg ñu ne ñu wooma ñu ne envoyé ñu sa CV xam nga tey jii li nga ma wan tey soo ma ko bëggoon a bindal ci këyit loo wax di nga ci bàyyi leen waaye soo photo vidéo wedd gis bokk ma ne benn waay ma ne premier ministre dinaa ñëw si am benn grand bu ma woo mu ne yow da nga dof ne lu doy ni premier ministre woo la yow xam nga ne gouvernement bi ñoo ngi koy kii ñëpp ñoo ngi wax gouvernement bi dafa tardé xanaa yow bëggoon nekk ministre mu ne ma départ ma woo ab benn agent de voyage ma ne suba fexeel ba ma nem Sénégal suba à 9h suba à 9h ma kurti ba ma ñëw Sénégal ma wax sama jarabat Fallou ma ne Fallou fexeel ba benn agent de com nañ ma jëlee aéroport yu dem ci lépp lu ma def Sénégal ma wan leen su ngeen xoolee su ngeen mënee lire bi ngeen xoolee vidéo bi am na sama CV su ma jàng am na fu ma jaar ci banque yi mais li gën a fës mooy li ma def ci agriculture loolu moo tax ñu jox ma ministère bravo li tax ma leen di raconter loolu surtout yéen ñi xale yi fi nekk ñaami mën naa toog ba ci àgg mu ne damay def lii Thiès Kolda Bambilor Gossas Guinée Tchad kan lay njëkk a yóbbu si yóbbu merci beaucoup te su la fa yóbboo xam nga dina ne kii kat maa ngi koy jëlee ci njabootam maa ngi koy jëlee ci lii prix mu njaboot prix mu dëkk bi muy dem te pour mu yóbbu la pour mu tànn la ci ñi ngeen nii macha allah lan mooy tax mu tànn la pas-pas fulla fayda ak pas-pas compétence liggéey bi jox leen ko àqam moom mi seen nawle la war naa di xam nga li ma leen wan nii wane am na fu ma war a tuuti ci àdduna bi gouvernement bu am fulla ak fayda bëgg dëkkam ñu mel nii lay war donc góorgóorlu leen bu ñàkk des fois mu metti naaj bi tàng nga bëgg a nelaw muy taw marché bi doxul waaye da nga ne kii du ma gën a gore mënoon na tabax ay immeuble di fay ku liaas ku jaar foofu mu may la benn 1000 francs def ko yéen ñëpp na ngeen mel ni yéen a moom fii lii moom mooy nag bi xaalis bi ngeen ciy lekk
bi ñu leen ciy fay soow bi kese la nag bi moom importance parce que nag bi mën na jur doom ju jur doom ju juraat te yàlla na ci am barke amiin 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 lépp lu ngeen liggéey